savez que nous avons commencé la campagne. Voilà. Donc, il représente aussi un candidat de la commune de Grand Dakar. Voilà, c'est un candidat. Donc, il a des mots à vous dire. Xalé na ngeen def ñoyti dara ci jamm waaw tay seen tonton mam ci non dafa ñewon seet ci len ci seen cour du soir ñoo xol ni ngeen di jangé xol ba xam xalé yi ñoo ngi gor gor ndax yeen xalé yi yeen ñi yeene doon magu ëlëk magu Grand Dakar yi te Grand Dakar amna ci yeen yaakar lolu mo tax tay tonton mam ci do ñew seet ci len ñew waxtaan ak seen maître waye ñeu waxtaan ak yeen tamit parce que yeen tamit ken mënul def dara ci Grand Dakar genn leen yeen ay ndaw Grand Dakar comme ni mako waxé dégg waye ëlëk ëlëk Grand Dakar ci seen loxo la nek yeen xalé yi kon kon am ma ci ñeu ci seen mission ben message bu bëgg na ñeu lancé leen ko pour ñeen dégg ci mo bëgg nek Grand Dakar mo mo bëgg changer Grand Dakar mo mo bëgg changer xal kanamu Grand Dakar kon na ngeen deglu tonton mam ci ron yeen ñepp jërëjëf ay kale yi c'est bon ça xalé na ngeen def yeen gi ci jamm déjà li ma ñëk commencé moy di encourager sen professeur ak diko ñaanal limu def yalla taxawuko parce xam nga li ce n'est pas facile yor ay xalé di len jangal den encadrer yombul non rawte na ci condition yu melni donc ñun té ni fi ñow rek pour juste lancer ben message moy message d'encouragement den wax ni kat dekk Grand Dakar téta bax taxul yow yo nga bonne dekk Grand Dakar moy nga nek borom jom nek borom fulle té li war nak addu tay fi mu toll tay ku jangul di nga am lo nak lolou ce ci aduna parce que tay bo nangul jang soké da ngay dem bindanu ji ma nga dem foti ji ma nga def da nga def lenen dul non kon li ñen di ñaan dal moy da ngeen gëna gor gorlu gëna fonk sen jang te xamna aduna bi ñu jëm ku jangul do tekki dara ci aduna parce que jang ci la aduna tollu do ñu def moy di len encourager encore une fois di len féliciter di len wax ni da ngeen gor gorlu bu ki baaxa baax ñun ñi ay doomu Grand Dakar lañu biñu nekké en classe de CM2 gor gorlu nañu ba réussir concours bobu ñaan concours du britannique militaire de Saint-Louis dina ñi nekk CM2 war nañ ko mëna xam concours bobu les meilleurs élèves du Sénégal lañ fa yobbu té amono juroomi doomu Grand Dakar yu ko réussiron man bokkon na ci kon pour seulement vous dire que il y a de qui l'espoir tay bo ñu xolé état bi amna ku ñaan Amadou Ba mo nekk ministre des finances Grand Dakar fi la juddo fi la maggé fi la yoro ko sa dig ñeen xamni yeen ñi kon dara jombu len tay bo ne mu ñëw dégg ñu naan Ndaye Salima Diop Dieng ministre de la femme doomu Grand Dakar la kon lool mo ni woni kon bu len yamale sen bop fen xali ku ci gor gorlu nango jang di nga téré sa wajur ma ci di nga ci tecc kon ñen ko xam xam na encore une fois dañ ñen ñun inshallah dañ ñen jappalé waxtaan nañu ak sen professeur am nañu yéne jappalé mu teul leen fu gëna yaatu fi batay fi ñen togué fi ndam bax nak mais gis nañu bu baax ni dafa xat fa ngeen jang fi dafa dafay xawa jafé école yi fi nek école primaire yi Grand Dakar moko mom war nañ ko ko mëna al ba élève yi mu dispatcher len ñu nek secondaire mu jang secondaire ñu nek primaire war mëna jang primaire mais do inshallah rek buñu yalla wolo bo ñu fal ñu do to len tok ni di ngeen toge ni inshallah bi Bana merci Lenen li ci dess Lenen li ci dess aussi Lenen li dess aussi moy liñu bëgg moy ñun seen avenir moñu soxal li Grand Dakar lañu bëgg defal Grand Dakar bu bes bo xamanteni nañ jappalé ndaw ñu bu baaxa baax kon yeen ku ci nekk kon bu démé sa kër na waxtaan ak sa papa ak sa yaay nuko dal yaay buñu sañoon ngeen fotal mam Tierno jeune le ndax Grand Dakar mëna ki changer Jean Diouf mag la def na fi 12 ans nak mom doy na ki seuk kon nañ jox jeune yi defar gox bi kon ku dem rek nga wax ak sa waji nuko dal ñun buñu sañoon nga fotal mam Tierno pour que Grand Dakar mëna ki changer ma leen sante yeen gëreum yow bu baaxa baax ok